Nigeria, Ghana, Angola, Tchad, Soudan gis nañu fa pétrole ak gaz li ma gëm tey Sénégal mi ngi importé 1070 milliards en denrées alimentaires 1 million de tonnes de riz 450 000 tonnes de maïs 100 millions d'euros de produits laitiers nañ xool secteur yooyu tey jii s'il y a 250 000 nouveaux demandeurs d'emploi nañu waxante dëgg oil and gas du ko régler parce que oil and gas déjà niveau de technicité bi mu ak niveau de jàng bi mu laaj pour nga aspirer à ces emplois là bac plus 3 bac plus 4 bac plus 5 la. Le message que je lance aux autorités, le message que je lance aux Sénégalais, le message que je lance aux gens de la diaspora nañ xool agro-industrie bi tey jii 450 000 tonnes de maïs 5 tonnes à l'hectare tu as besoin d'aménager 90 000 hectares sa entrepreneur yi def aménagement agricole sa entrepreneur yi formé sa entrepreneur yi les agro-dealers ñun ñëpp chaîne de valeur bi da leen di dundal le Sénégal importe 1 million de tonnes de riz le prochain gouvernement xaw ma kan lay nekk mais le secteur de l'agro-industrie là suñu autosuffisance ak suñu souveraineté alimentaire suñu bëggee créer emploi les milliers d'emplois yu ñu bëgg créer foofu la. Ce serait dommage et ce serait même un crime contre nos futures générations que le problème de la souveraineté alimentaire et de la sécurité alimentaire nit ñi bañ ko résoudre. Aujourd'hui, le président Macky Sall a fait un excellent boulot sur les infrastructures. C'est une fierté soo wàccee ci aéroport bi nga jël suñu autoroute bi dugg ci terre bi laal BRT bi ok mais aujourd'hui ce que les priorités des Sénégalais mooy ñu lekk ñu naan ñu faju jàng mi ñu xoolaat ko